بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفاه عليه وعلى إمامه وأفضله سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه المهتدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لن نيو لن زيارة لن دوكل تي ويروي dilen dokel ci boutique koor bi inshallah li ci def bare yalla ni yalla may ñu agale ko suñ ko agale yalla ko nang yalla ni yalla dajale laylatul qadr ndax ñun yëpp mom lañuy nemé ko diko jema dak lool motax ñu dajé fi tay ci heure bi ngir jema dak laylatul qadr yalla ni yalla dajale ko mom inshallah dama ñew di baxantal di ñaan yalla ñu fekk ko ay at yu bari ndax at bu jot bokk yi dañ may ñaan fuma dekk dafa sori ma dik ñew ci ngeel ben waxtaan yi ubbi ko su ko defé bayyi bokk yi ci dess ñu continue ak yeen ci guddigi ak xéetu jaamu yalla yi nga xamne mom lañ leen di proposer ngeen ñaan def ko ci guddigi kon dama ñew di bax baxantal ma ko daan defé at bu nek yalla ngi yalla yagga def dama baxantal tout rek ci laylatul qadr ne laqad nawaha alquran wa nawahat as-sunnah bi fadl hadhihi al-laylati al-'azima mune guddigi guddigu magla to lolou alquran di ñi nañu ko sunna yonenti bi di ñi nañu ko wa anzala allah fiha suratan kamila solo guddigi motax yalla wacce ci saaru lepp ci alquran te moy saaru inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri khairum min alf shahr تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام حتى مطلع الفجر سارو يالا منكو واتي في ليلة القدر من نون يالا نيو واتي ليلة القدر لان موي ليلة القدر من ليلة القدر بوكو خامل موي غودي بو گن دوني وير gudi la bo xamne malaaka yi dañ ci wacc yermane yalla ak jamm ba fajar jot yalla nañ yalla dajale gudi go ndax gudi bu bari tiyabo la gudi bu bari ay xewal la ndax gudi go xamne malaaka yi dañ ci wacc wacce yermane yalla ak jamm tok fi yir julit ñu ba fajar gudi go bu yalla baxé nga dajé mom té nga dundal ko am nga xewal bo xamne أدنى أكل عظم القرآن شهنا هذه الليلة فأضافها إلى القدر القرآن ونننا قدكي قدك مقلا بمكو تفتلي القدر بات قدر قدر موي دايو دايو أكتراغ أنا بان دايو مو أب dayo guddi go xamne mo upp junni wer jaamu ci yalla top ci yalla mi ngi melni ku top yalla jaamu ko ci junni wer koku guddi guddu am solo la junni wer moy juroom ñett fukki at ak ñett ak ñent wer juroom ñett fukki at ak ñett ak ñent wer moy junni wer juroom ñett fukki at ak ñet ak ñent wër moy juni wër benn guddi kep gu mat lolu te ku ne xam na ne ñi dund juroom ñett fukkat bare tu te nit ki bu fekke da dund juroom ñett fukkat yo xam ne dañ ko jappé comme juroom ñett fukki juni wër mu juroom ñett fukkat ak ñet xam nga lolou dundu do ma adama gu mat sekk la mune wa hiya laylatun tatanazzalu fiha al malaa'ika
برحمه الله وسلامه وبركاته ودي لا بو خامن ملائكه دنجي واتي يرمال يالا اك جامم اك بركه ويرفرف فيها السلام حتى مطلع الفجر موي ني سدل جام سي كاو جولي با فجر خال نيونا سي سنه اي احاديث بري يوي وقت غنيلو ليله القدر اك وركو تي فكي فاني مودي سي كور امام بخاري بنن حديث بو خامني ابو هريره تبوكو دغي سي يونتي بي صلى الله عليه واله وسلم مني من قام ليله القدر ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنب كبكو داجي غدي ليله القدر غا دوندال غدي ييب ياو يالا جيغال نالا سباكار يي جيتو وون ييب يانتي بي صلى الله عليه وسلم ني مويتاندي كولو ساغاني غدي مي نكوي مويتاندي كولو اك نياك كو دوندال نдах كوكو ديف خاج دا سا بوب يوو بري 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 يانتي بي دانا واخ صحابه مي بو ويرو كور دغمالي ولا بو ويرو كور دوغي ان هذا الشهر قد حضركم وفيه ليله خير من الف شهر من وير بي نيونا تا وير بي دا فا ام غدغو سي نيك كو خامني مو گن جوني وير من حرمها فقد حرم الخير كله كو يالا ناتو با توندلوكو خاج دا سبب يو بري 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 ولا يحرم خيرها الا محروم يو وونا دون كو خاج لودول كو نارا تخي يالا نانيو يالا موسال كي باج بو توندل دوكو لولو كيب كو خامني amon nga chance amon nga occasion dundal gudd go xamne tay wécci juroom ñett fikat ak ñett ak ñent wër ko amul chance dundal go xamne li nga perte bari na lool li nga perte bari na lool ndax kep ko xamne dafa perte ñay mo xamne manon na ci am bénéfice 100% su perte lu wara mat 3 million pourcent ci ci yiw ko xamne ne li perte bari na legui fan la laylatul qadr nek laylatul qadr fi shahr ramadan yaqinan liñu wérante mom bokku ci ñu xamne laylatul qadr ci wér koor nek loolu mo kenn la rek sik nekul ci na laylatul qadr mom ci bir wér koor la nek ci bir wér koor la nek ndax يلا ما وحني شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان دخموني تويرو كور لنواتي القرآن تيتم موحد فنان نجو قد ليلة القدر لنواتي القرآن كون قد ليلة القدر كبير القرآن لك الواضح من جملة الأحاديث الواردة أنها في العشر الأواخر حديث يبري تم ñew nañ di wone ne laylatul qadr ci fukki fan yu mujjii la nek lolu ñiko wax ñi nga sukkandiko ci wax bu wër ñu joge ci soxna aisha radiyallahu ta'ala anha mune kana rasulullah yujabiru fil ashr al awakhir min ramadan mune yonent bi dafa daan i'tikaf ci fukki fan yu mujjii ci wër ko yu jaal maana ya'takif yati sallallahu alayhi wasallam bu wéru koor ma sa dess fukki fan day génné kërëm ñew dëkk ci jakk ji ngir dundal fukki fan yi ci wéru koor mu daan wax taharraw laylatul qadr fi al-ashr al-awaakhir min ramadan hadith bi bolam yi bind hadith yi neen lañu hadith wër yoonenti bi ne bu ngeen di wër laylatul qadr wala bu ngeen bëgge xam fu laylatul qadr nek war leen ko ci fukki fan yi mujj ci wéru koor أبو سعيد الخضري نانا ينتبه خرج إليهم سبيحة 20 فخطبه بن بس ينتبه صلى الله عليه وسلم تفقار بويركور أم يعرف كيف مخي كي يعرف كيف بي مخي نوت سابي وقتان اليوم بين خطبة نلل إني أريد ليلة القدر ثم أنسيتها أو نسيتها فالتبسوها في العشر الأواخر
yanti be dafa ñew ne man wonon nañ ma laylatul qadr waye dama ko fatte fañ ba waxo na fa la nek waye li am solo moy wër leen ko ci fukki fan yi mujj ci wër ko amna ben riwaya bo xam dafa nek ittaquha fi kulli wit bu gën koy wër wër leen ko ci fukki fan yi mujj mais fukki fan yu toli fuk ak ben fuk ak ñet fuk ak juroom wala tet ñaar fuk ak ben ñaar fuk ak ñet ñaar fuk ak juroom ñaar fuk ak juroom ñaar ñaar fuk ak gom ñet lolu moy fan yu toli kon yantu bi sallallahu alayhi wasallam hadith yu wër yu bare bare ñew nañ di woné né waxon na né laylatul qadr ci ñaar fukki fan yu mujj lay nekk ci wër ko waye nak fekkone né leg leg rew yu duñu bëre duñu bokk bis biñu mata bis bi nga japp ne dafa tol ci yow du tol ci ñeneen ni ndax bu fekke yow da nga bokku bokku ñu bis biñu bu bis bi tole ci man du nek du tol ci ñeneen ñi nga xamne bokku ba ñom bis ñu kon nak so bëgge tak laylatul qadr li ngay def moy nga fonku fukki fan yu jëf parce que bo jappé ne tay ñaar fukk ak ben mu tol ñeneen ñi ñi nga xamne dañu ñu umono ak ñom man na nek ci ñom ñaar fukki fan man na nek ci ñeneen ñi fukk ak joom ñent kon li la ci gënne moy yow nga japp fukki fan yu mujj yépp nga bolé len di len di len tuddal ibnu umar radiyallahu ta'ala an wana nané ci juroom ñaari fan yu mujj ci fukki fan yu mujj ci koor ci la laylatul qadr nek mune anna rajulan أن رجلا من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم أروا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أرى رؤياكم قد تواطأت أي توافقت في السبع الأواخر فمن كان متحريها فليتحرها في السبع الأواخر ibnu abba ibnu umar ne abdullah ibnu umar ne yalla dafa dogal am ben groupe ci saba yi ño xamni ñom ñepp dañu genté do yalla wal le laylatul qadr ci juroom ñaar fani mujj ci koor biñ ko waxay yonentibi ne su fekke sen deggenti gi dafa deppo yeen ñepp ngeen bokk lu ngeen genn lolu limuy tekki moy laylatul qadr ci juroom ñaar fani mujj la nek kon bu ngeen koy wër wër len ko fofu ابن عمر نكون التبسوها في العشر الاواخر وان ضعف احدكم او عجز فلا يغلبن على السبع البواقي نكون ورلنكو تي جوم نياري فاني مودي تي كورغي لو نيت ساغان ساغان تي يين ميم بو فكيه دا فا ويردي بو مو ساغان نيا جوم نياري فان يوي بو مو ساغان نكو فوم حديث بوبو امام احمد بن نكو امام مسلم بن نكو juroom ñaari fan yi mujj ci fukki fan yi mujj ci koor gi moy ñaar fukki fan ak ñet bu fekkee ne weer wi 29 jours la wala ñaar fukki fan ak ñeent su fekkee weer wi dafa nara nekk fanweeri fan kon bu fekkee dafa weer wi dafa nara nekk ñaar fukki fan ak juroom ñeent kon juroom ñaari fan yi ñi ngi tàmbalee ci ñaar fukki fan ak ñet waye su wer li naré nek fan wéri fan kon juroom ñaari fan yi ngi tambalé ci ñaar fan ak ñent Ubay ibn Ka'b ak ibn Abbas Ubay ibn Ka'b ak ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma annaha laylatu as-sabi'i wal 20 min ramadan ñom nénañ bul ci son laylatul qadr bi ngi nek ci ñaar fukki fan yi ak juroom ñaar guddi ñaar fukki fan ak juroom ñaar comme guddi tay ibn Ubay ibn Ka'b ak ibn Abbas ñom ñaar ñep nenañ laylatul qadr bu ci sonal sa bop mi ngi nek ci guddi ñaar fukki fan ak juroom ñaar Ubay sax mom rek daan giñ da daan giñ ci yalla ne mom yalla won nako man da ngay laylatul qadr te xam na ne ci ñaar fukki fan ak juroom ñaar yi la nek kon yalla ni yalla dajé wa shahara dhalika lada jumhuril muslimin
حتى غدا يحتفل بهذه الليلة احتفالا رسما. لأن لول نك موي تيغينو ني توب سي بروم خامبا بي با تخنا ليغي دانك جولي دي نيوم ييب ديبو ناي سي تان ñaar guddi ñaar fukat lom ñaar diko magal waaw way dal lolu yep teewul ne am nañu wax ne guddi laylatul qadr day tuk ci ñaar ci fukat guddi du nek fim nekkon daw du fa nek ren bu deene fene lay nek am nañu wax lolu motax dal li gëna woor moy fukki fan yep nga magal len lolou mo gëna woor nga baña top ci ne neena parce que ibnu hajar neena laylatul qadr ñeen fukki wax ak juroom ben ñew na ci donc du mbir mo xamne julli di dañ ci top ne nangam bis sangam la même bu fekke ñu upp ci borom xam xam julli neena ci ñaar fa na juroom ñaar waye dal li gëna woor moy takku hikma ya lol moy hikma borom bi tabaaraku ta'ala motam mu neub laylatul qadr mu neub ko fat nga xamne dañuy lamb rek waye borom bi dako neub ndax lolou moy tax ñu dundal wër yépp borom bi lim bëgg moy ñu dundal wër yépp ni mu neubé salatul wusta ci julli juroom nga xamne day tax nga fokk julli juroom yépp nonu la neubé gudi laylatul qadr ci bir wër koor ngir bëgg nga magal wër koor yépp امام بخاري بن حديث بخاري عبد الله عباده بن صامت موكو نتلي من خرج النبي صلى الله عليه وآله وسلم ليخبرنا بليله القدر فتلاحى رجلان من المسلمين اي تنازعا وتخاصما فقال خرجت لاخبركم بليله القدر فتلاحى فلان وفلان فرفعت اي من قلبي فنسيت تعيينها وعسى ان يكون خيرا لكم عباده بن الصامت نانا يلتي بي دا مسا ген نييو غير واخ ليله القدر فان لا نيك تي ويرو كو مو نييو بو جوب ني ام نياري صاب يو دون خلو نانا يلتي بينا مان داي بيم لين اتي با بالي مان داي داما نيون غير خمال لين ليله القدر واي بيما داجيك نياري جولي يو خلو تي لا ci la taxle ba fat xeyna nak kon fat gi mo gën ci yeen limuy tek moy da ngeen wara wor kon da ngeen ko wara wor kon ci wer koor yeb lailatul qadr ne nañ am nay mandarga mi ne nañ bis bi nga xamne moy bisu guddi lailatul qadr ci suba su bu jënd bi fekk du am ben ceñal day wex tal set wecc da am ceñal yim da am du am yu xonk bobu gud magale gud lay la xat ba ci suba bu jënd bi fekk do am pom pom day gën rek wex tan am na jox lo né nañ gud gogou bu ci gud la ko xamné day am taw dana am ay ngelaw dana am gud go xamné day set wecc day da fay nuk du tang du set waye li du mandaga yo xamné nit ba la ci sukkadiku waxne moy guddi lay tax ndax taw mom amna dekk yo xamne day taw toujours amna dekk yo xamne taw amu fa kon ñooñu bu fekke ci taw bi lañ bëgg xamé guddi lay tax surtout que bu fekke ne mandarga mi day fekk guddi gi pass parce que mandarga mi ci suba sa lay doon donc yoy yep dañ koy wax rek waye li am solo moy yow nga japp ne fukki fa yu mujj yep guddi gu nek na nek guddi lay tax légi mu dess ndax guddi laylatul qadr dafa am ñuko yalla jagal leen xamal leen wala guddi laylatul qadr julli ñepp la le concept parce que dafa am ñu wax né guddi laylatul qadr bala nga am jëriñ li day fekk nga xamni moy guddi gi la su baba nak ku ko yalla won yo bokku lo ci am ñu wax lo waye am ñu japp né guddi laylatul qadr julli ñepp la parce que bo dajé mom même boko xam li ci yalla digé ci tiyabo dang ko am defna lolu mo pire mané parce que ñun ñu bari ci melni ñun ñu melni man amuñu chance yalla di leen won ay mandragay bu di leen tax
kon su fekke ne ñom bala ñoo mëna am barke laylatul qadr dañ koy xamé ah sama classe yi kon ñom wax deug yalla amuñu chance mëna jël kon li ëpp yërmëne moy ñu japp ne gudd laylatul qadr julli ñepp la kiko xam ak kiko xamul yépp bu fekke dajé nak mom bu ko magalé dana am tiyabo ñi wax nak né il faut nga xam ko doora am tiyabo ji moy ñi nga xam dañu sukkandi ci hadith bo xamné soxna aisha moko netali mune amuna yonti ara'aita ya rasulullah in wafaqtu laylatul qadr ma aqul ñu né dafa soxna aisha dafa xon yonti bi dé yow yonti bi wax ma su fekkon né xamna né gudd gi moy gudd laylatul qadr lan la ci wara wax wa faqtu fi ñu fele ko def bu mako xamoon ci japp ne kon gudd gi bala mu la jeriñ da koy xam waye wa faqtu man na baña tekki xam man na tekki dajé mom nga dajé gudd gi te do ko xam waye dal bi mu waxe yont bi legi suma dajé wona gudd laylatul qadr wala suma xamone gudd gi moy gudd laylatul qadr lan la ci wax yont bi daf ne ko quli allahumma innaka afuwun تحب العفو فاعف عني كون نك و غودغي ييب كوتي نك سي نون مانا جيما تاكال دي لامبي نيانغو اللهم باسكو يانتي ماكو واخ تي لي گن سي لي ني جامو يالا مو لي يانتي جاغل كون غودغي كوكو بوغا ماغال جانغ سي القران باخنا دغلو سي وقتان باخنا جولي سي باخنا وايي لي سي اوب سولو موي دا واخ لي يانتي بي واخ سخنا عائشه تي موي نان اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني لغي نان باركي ني نيب ني اند واخ لوكو جوم ñaar yon اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني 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 كانك نكنا جولي تي يونتي بي الله يالنا كو يالا نانغ يالنا يالا دافالي بي اركوي كون لي ام سولو موي جوليت بي جاب غود كو مو جوت مو جاب نا موي غود ليل قدر موتا ني بري سي بروم خاما ني ناي داجو داجيك ويرو جيك داجيك غود ليل قدر دو تك خام كو موي داجيك موم ريك وكلام بعض العلماء في الشراك العلمي بليلة القدر كان هو السبب فيما يعتقد كثير من علماء المسلم أن ليلة القدر طاقة من النور تفتح لبعض الناس من السعداء دون غيرهم من لين برام خام خام يوحني بود ليلة القدر بلا أم جنل جدا كوي خام لول موتا أم نبري نجاب كي نتني نجاب كي جولي جيني ليلة القدر لير لكو خامني yalla da koy may leral ko xolu le yenn julli ñu nar texe yi su ko defé ñu xam ko defé ñu nan diw yalla ubbi nako xamal nako laylatul qadr diw yalla ubbi nako amna ñuy wax lu mel waye dal di am solo moy fa laylatul qadr laylatu amatu li jami' man yaqul laylatul qadr dal ñepp ko bok kep ku ko wër ci fukki fan yi mujjii da nga dajé ko inshallah وينبغي خيرها واجرها تكوكو مانغال كو تاجيك موم بوكو خاميك بوكو خامول داغا ام لا تي نك تي ييو داغا ام لا كان دا تي نك تي تياب وما عند الله فيها اك ليلا تي يالا ديك وهي ليله عباده وطاعه غديلا بو ني جامو يالا اك ديكو توب وصلاه اك جولي وتلاوه اك جانغال القران وذكر اك سكر ودعاء اك نيان وصدقه اك صرخ وصله اك دوخ بوك وعمل للصالح صالحات اك دف لو باب وفي الخيرات الدفعيه
وأدنى ما ينبغي للمسلم أن يحرص عليه في تلك الليلة لجنة كت تلو جلد من أدف تقول الليلة في القدر غير أمتيابك موي أن يصلي العشاء في جماعة تيجي كي الله باخي نجلد جي كمولو تيجي ني الله باخي نجلد جي كمولو والصبح في الجماعة نقول قرنو بفجر بينيوني بني جلس بني جلس بني جلس نيو نيو مقال نيو جلس نيو يوان تبنين أم ننجيابو يكو مقال نيو جلس كان كيب كي الله خيولي تيجي جي ningay bigay julli ge ci bolo ba julli nga gor gorlu ba fajar même bu fekke ta dat ngay tam ngay yew julli ko ci mbolo yaronte bi neena am nga tiyaba yi laylatul qadr yaronte mo wax hadith sahih man salla al isha fi jama'ati fa ka'annama qama nisf al layl kep ku julli ge tay ci mbolo magal nga genn walu guddi wa man salla subha fi jama'a fa ka'annama salla laylatan kullaha julli fajar kon julli magal nga li deson ci guddigi kon legi am nga guddigi laylatul qadr lepp yalla nako yalla defal ñep gis na yett yalla muhammad bi bari yar man kon bokk julli di lolu la tan kon ci gënal laylatul qadr diko barkelo ci guddigi su ko defé ngeen yewi ma bokk yi ñew way ak yeen ci waxtaan yi ak tet jamm yalla yi nga xamne dañu len ko proposer inshallah liñu def dal mo ñaan yalla borom bi tabaraku taala yalla na guddigi nek guddi laylatul qadr yalla na guddigi nek guddi laylatul qadr amin sudul guddi laylatul qadr yalla nako yalla def mo guddi laylatul qadr sudul guddi laylatul qadr yalla nako yalla jappé guddi laylatul qadr yalla na yalla xir mu mën ci jaamu yalla suñ ci jaamu yalla yalla nako yalla nam yalla bari na fu mu fekke mbolo ci mbir mu jappé na nona la fekk doon to nona mu def ko nona amna hadith bu wer bu yonenti wax ne sawmukum yawma tasumun wa fitrukum yawma tafturun wala taftirun mune mbolo bi suñ djoumé wor bis bo xamné du wéru koor bis bo moy nek wéru koor mbolo bi suñ djoumé tok ci bis bo xamné du bisu dok bis bo moy bisu dok lolu yonenti mako sallallahu alaihi wasallam da gis kon bolo lim am solo motax lo yitte wowon lo yitte wowon xam bis bi ñuy um wala bis bi ñuy dox yitte woko andak bolo bi mo ko solo diine dañ koy tik diine du xel mu neex diine ay principe la dañ koy jang xam ku bëgg am tiyabo da ngay andak bolo bi lolu moy wax ci ibnu imam tirmidhi neena su fekke da nga nek ci mbolo nga gis wéru koor fang yow rek ko gis kenn gemul yow do taxay do wor so suñu ne tay la ñaar fi fana jom ñent ci wéru koor yi ñu sentu ko nga gis ko tan ñi ci dess ñepp gisuñ te yow kenn gemul do dox da ngay wor yaren tibi ne kon bis bi ngeen japp ne moy bisu wër koor bis bobu moy wër bisu wër koor bis bi ngeen japp ne moy bisu dok bis bobu moy bisu dok kon ñu bayyi xel lool bu baaxa baax baax inshallah te ñu gor gorlu ci sept wër kéro defna émission ak benn bokk bu gëstu bo xamne da fay spécialiser wu ci walu wër ak gëstu ko ak sentu ko wax na wax ju yéme néna sénégalais seen wax mo seen jëf sani liñi ciow ci wéru ko duñ ko ciow ci sétu sani liñi son ci wérante wéru feñna ak feñju di wax nak di wax duñ ko son ci sétu la cey preuw way def nañu test ci ay mbolo yu bari ñu laaj leen ana kan ci yeen mo massa gis wéru ñaar ak joom ñent amu sax benn nit benn nit bo xamne mo masna sétu wéru ñaar fa rek joom ñent sét gis ñi ëpp ci ñun dañuy tok di xaar rek benn feñ para sax lool nak mo may possibilité ñen ñi ñuy wax ni gis nañ ko fekk gisuñ dara lool mo tax
jappnaane amna ben xew xew amna lu science indi julliti war nañ ko baye xel moy astronomie xam xam bu yag la waye julliti yitte wuñu ko won trop te moy bis bu nek seenu bu nek bu nek ñi yitte won borom astronomie xam nañ ndax wéru ko sentu da ko gisam de donc su leen woré nak ko sentu do ko gis dañu wara wax nit ñi ko sentu do ko gis ba ko ko ne gis nañ ñu la waxulo deug lolu parce que at yu bari ngi ni dal bis yo xamni ñom wax nañ ne wéru ko sentu do gis parce que mo ñëk so jatt wéru ñëk so jatt ko ko gisé ñi naan gis nañ ko ci bu xotaat ñi naan gis nañ ko pour ñi naan gis nañ ko fone wéru mo ñëk so jatt wéru at bo xamné wéru ak jant bi ñoo soxono ñoo suuxal am at yo xamné wéru jant bi ko ñëk suux way lim koy ñëk suuxé dafa touté ba nga xamné kenn mënu ko gis ndax té ñor jant bi koy neub bis yo yépp ay nit taxaw ni ñoom gisé ñëw ya problème mota bahrain limu def moy bahrain mom jël na solution lék moy bis bu né tay la sétu bu ñëk astrologue yi wax né tay ku ko sétu do gis ku ne gis na ko duñ la gëm dok Youssouf Kardawi da ben fatwa mu né astronomie man nañ ci sukkandiku dak gis waye kenn du ci sukkandiku saxal gis lolu moy lan moy bu tay né tay dé séru bu ñëk comme inshallah alarba bi ñëw ni su dé téru bu ñëk dañuy laaj aspa astrologue est-ce que tay ku séru wër wi dang ko gis suñ né waaw ko ko sentu gis ko légui bala ñoo dox gis ko parce que yent bi so mo le reeti la wax xam ki xam né wër waan fi du tax ñu wori il faut ñu gis ko donc xam ki xam né wër waan fi leen dong lañu jari moy sentu waye nak jaamu yalla bi ci gis gi la ju kon bala ñoo dox gis ko waye suñu waxé né ko ko sentu tay do ko gis bu nit né gis na ko duñ ko gëm dañ ci sukkati ko dak gis kon nak mi ngi ni alarba bi ñew ni alarba astronomie neena wër wi manestu ko gis mais kenn mënu ko gisu beutu kess microscope lañ ko mëna gis ku la wax ne gis ko gisul dara du té nak ñu sëkk waye lolu information la bo xamné ñu fa jël la sax liñ doon wax lañ waxat moy yalla nangul yalla nangul yalla def ndaw ji mak yalla yalla barkel sen dund yalla may ñu wor ko ay at yu bare gëna suñu bakkar yalla xare aljana loolu la di wor diko barkel ci bis bi ma ngi leen jéggul baax baax di ñaan ñepp ñu jéggal ma assalamu alaykum wa rahmatullah da suñu jallal